أنت ربي وجودني بودادي فكسوني لجنة بمدادي أنت ربي وجودني بودادي فكسوني لجنة بمدادي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wasit baraay bokki jullit yi bokki taalibe yi seen mbokkum taalibe Dame Sène 18 safar moo leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar di leen baal xaq te di leen balu tey ñaan yàlla bu mu boole ñu jéggal barakatu Seexul Xadim ñu ngi nuyu bu baax tey ziar Cheikh Ahmadou Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Ahmadou Basir dellu di ñaan yàlla doolu ko fa yàggal te defal ko wér barakatu Seexul Xadim waaye noonu lañu koy ñaanale Sëñ Amdi Moustapha mi nga xam ne moo toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina di ko ñaanal suñu buntu Serigne Cheikh Fall borom digal yàlla yàlla yàggal ko fi defal ko wér. Bokki taalibe yi dellu si waat nañu tey ngir fas yéene ànd ak yéen jotaay bi nga xam ne mooy Bachir ak Nasir ñu toll nag ci di waxtaanee kenn si njabootu Serigne bi muy Cheikh Ahmadul Fadilu mi nga xamante ni bii damay wax saa su nekk ne waxtaane ko jamono bu nekk war na waaye jamono bii da cee raw ndax jamono jii ci la gane àddina muy jamono joo xam ne sëriñ bi andi na ko ci ay xasidaam ndax boo demee si xasida ak Jasbul Xulub sëñ Tuubaa mi ngi junj rañaan gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaanoon na ko dem fa suñu borom tabaaraka wa taala muy lu yaatoo yaatu suñu borom wonale ko ak yonent yi nuyu ak moom saafante ak moom jox ko wàccu waayam wormaal ko jiital ko loolee ci weer wi la amoon moo tax Sëñ Tuubaa di wax naa ne waxtaramu wa qaddamu wa karramu wastaslamu tawaaduhan wa asamu li xadrihil muxtarami kon loolu ci weer wii la amoon mooy weer wi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaanoon Sëñ Musaa Ka nee na keroog la Jibril wàcc andi alburaax ñuy xotti déeli asamaaw di xotti baax keroog la naafila fotóori siina waa réew manaa Muusaa ki am yaasiina mu wàcc saam julli fa bayti lexmi mawlidi Iisaa gaaya daal di armi loola weer wi nga xam ne ci la ñu nekk muy shahru rajab di rajabul fard loolu ci weer wii la amee woon Cheikh Ahmadul Fadil itam gane si àddina te Sëñ Fallu wax na ne ñett yi ñoo ma gënal ci àddina ñett yi amul ñett yu ko gën a neex ci kaw suuf si dundam nee na ñett yooyu ba sa njëkk mooy bés bi nga xam ne ci la ko yàlla booleeg Sëñ Tuubaa mooy bés bu ma gën a àddina nee na bés boobu bokk na ci yi ko gënal ci àddinaam ba sa topp mooy bés bi nga xam ne moom Cheikh Ahmadul Fadilu moom la jaayante ak Serigne Touba doonub taalibeem nee na loolu mooy ñaareelu bés bi ba sa topp mooy bés bi nga xam ne sala jumaayu Touba ji àgge 7 juin 1963 nee na ñetti bés yi daal mooy bés yi nga xam ne moo ko gënal ci àddinaam te boo xoolee ñett yooyu yépp nag day duggaat ci biir taalibe day duggaat ci biir dund gu muy dund Sëñ Tuubaa ndax ñett yi mu cité ne moo ko gënal ci dundam benn bu nekk ci génnul Sëñ Tuubaa kon Cheikh Ahmadul Fadilu jëmm la joo xam ne yàlla dogal na génnul Sëriñ Tuubaa léppam sëriñ bi la kon nag bésam bii nga xam ne moom la ñu dëgmal nga xam ne ku ca dem bul am sikki ne Sëñ Fallu bég na ci yow Sëñ Musaa Ka nee na alxaaji Fallu la kum liggéeyloo war ngaa sant yàlla ndax daf lay añ loo Sëñ Musaa Ka nee na Sëñ Fallu kum liggéeyloo na nga sant ndax añ baa nga togg ji la xaar daa ji ne bàyyi ma tax ñuy soosu mbaa ñuy ceebu suñuy loxo yi niin faalihun an ceebu kon bésam bés la boo xamante ne bii bésu rawante la bésam bés la boo xamante ne bii bésu njëkkante la lu ci waay def Sëñ Fallu dina la ko woon ndax Sëñ Fallu ni mu mane kanamam nu ko raw la mane gannaawam bokk na ca itam kenn ku ne xam na ne naa li nga xam ne sëriñ bi naaloon na ko muy ak bëggam
ci dëkkam bii nga xam ne mooy Touba Cheikh Ahmadul Fadilu am na ca tawféex da wax naa ne léegi ne la jumaa ji mooy ko àggale te yii may lim képp ku ko def ci ab dëkk jàmbaar nga ca ndax la gën a màgg Touba mooy jumaa ja mooy ko mottali ba noppi def ab marché sa dëkk ba tudde ko xokaas ba noppi yóbbu fa courant ba noppi yóbbu fa am ndox xëcc fay tali ba noppi nag jox Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma radiyallahu anhu mu ànd ak jàmbaaram ju tedd ja soldaaram bu mag ba Serigne Cheikh Fall Baye góor ñu luti si mbeddi Touba loolu mi ngi am ci ndigalal Cheikh Ahmadou Fadilou kon Serigne Fallu moo tax ma ne dëkk bii nga xam ne mooy dëkkub Serigne Touba bi jëfam ma nga fa foo tourné di ko séen poste de santé bi njëkk a nekk 28 Cheikh Ahmadou Fadilou def ko fa dundam gépp mu jeexal ko Serigne Touba xam nga ne itam sëriñ bi naaloon naa dem Makka yàlla dogal na loola amul ci saahir Cheikh Ahmadou Fadilou ajali Serigne Touba ndax Serigne Fallu ba muy dem dafa wax ne xasadtu ziyaarata nadbil karim bila saadin an Seexil Xadim maa ngi fas yéene siyaare ji ab soppe bu tedd bu mag waaye amu benn yóbbal bu dul Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul aj googee bi muy dem mi ngi ànd ak Sëñ Mbàkke Buso ak maam Cheikh Anta radiyallahu anhu ak yeneen i kilifa ñu jóge fii daal di dem siyaare ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo demee si Sëñ Malick Dieng waaye yema woy Cheikh Ahmadou Fadilou Sëñ Malick yal na yàlla yokk ay leeram te tax ñu si barkeem maa ngay wax naan saama wam sa sin la génni Tuubaa nam ma siyaare Moustapha Yonent ba boobee la naa danaa siyaare Yonent mott li yéene waaju baax jo duy neen daa ji na ànd ak Sëriñ Gaawaan wa Sidi Mbakke na jaay jaraw xaalim yeen daw ñu tekki fukki fan ak ñeent ci weeru Ramadan la génne daal di jublu réew bii daan nee na Sëñ Fallu rañaane Tuubaa dal di wéy Ndakaaru tabbi sagaay liggéey jendaw kutaaru ziyaaratan nadbil karimi yow ma xasatu moom la def ko roog mu saf ma ca yooya fan la gaal ga daal di teddi jëm xaramay ni Mbàkke yoo doo tardé daa ji ne fukki fan ak benn ci weeru mars la teer ci dund bu taaru kii di Faris talaata fukk ak ñett gaal ga teer yi ca Daaru Baay daa àndandoom ya réeriñ wàcc na foofale siyaari réew ma siyaar na seen jumaa ja xam na mbër ma julli fa ñaaru rakka jox ko baayam dugg sa gaal ga jàll moog nijaayam nga xam ne Sëñ Fallu barab ba mu mën a wàcc mboolem xeeti xibaadaat yi gu ma fa def Sëñ Tuubaa la koy joxat lii ak Sidi Hanta Njaay ñëwee Las Bandiya fekkoon na Angleterre yor seen attiya nee na ñu dal di wéy Marseille sibir see gaawo la gaal ga teeri foofa mbëree saawo talaata nittu fan la génn Marseille jëm réew yi Laskandrie Mbakke yaay waay daal di nañ ci fan ak ñett diggu tabaski lañ julli Iidul Fitri gaal ga xotti Alxaaji Mbakke Buso moo leen jiite soo yooye bis lañ àgg bul ci wuute daa ji ne fii la siyaare Daaniyal Yonent la siyaare Luqmaanu borom xikam la Buusayri mbër ma daa ween njol Makka siyaar na daw rawdatoom ba tey mayam ga daa ji ne Abul Abbaas yi ma ñu naa marsi yu siyaar na rawdatoom ba mooy walli yu siyaar na bisrel afi yawmil ahadi di ñaaru fan ca weer wa am naa firnde Sëñ Malik ne ne Seydina Yaaxutu kuñ ñaa Jaabir ak Abdoulaye Lansaari moo di Taahir siyaar na seen barab ya neel maqaamu bu Ibni Ajub Fallu jël na mbóot ma nga xam ne siyaar yu am solo la def saaj bi daa jëne ñu dellu buuri réew yi Laskandrie jëm réew yu Misra gaa yi fat seen yére siyaar naa rawdatu Useynu mbër ma sa tub Rasulullahi wër na réew ma ashar siyaare na ko moo ki gaayam Alhaaji Sayxu Anta ak najaayam neel Omar ibnul Aas yi Abdullahi siyaar na leen maa wul Fadlullahi daa jëne yowmal jumaat la jublu waa Xuraafa mooy sangi waa Misri far siyaar fa ku tudd Xalil teg ca Abdullahi Ruqiyatun sutub Rasulullahi daa jëne Sukaynatun Safinatun Xusaynu seen baay ba mooy sutub Rasulu doynu Sibliyu ak Muhammadul Bakri yu imaamu Saafihi mooy wàlli yu daa jëne siyaar na seen jumaa ja wër na réew ma jaar tóor yi romb rawdatu bi kiilaani jaar yeen baxal bahri niroog jiilaani nee na Seex Fallu julli na sa masjidu Rasul te mas la fàtte benn Xaadimu Rasul fukki fan ak benn diggoo tabaski lañ julli Iidul Fitri gaal ko xotti nga xam ne yitteem jëpp
la mu doon mooy fas yéene aj waa aj ji mu def ko addi Serigne Touba Xaadimu Rasuul dellu wax ne nag ba naal yépp motee nag mu daal di wuññeekuwaat te loolu di yitte ju rëy yoo xamante ne bii pas-pas bu ko gën a kawe amut te loolu naal la yoo xam ne sëriñ bi si boppam naaloon na ko waaye Cheikh Ahmadul Fadil mooy ki nga xamante ne bii moo àggale naal yooyee moo tax mu ne Cheikh Fallou julli ne sama judul rasul te mas la fàtte benn Xaadimu Rasuul ñett fan ak benn diggu tabaski teg ci guddig ajjuma doon a sakki la Seexuna Fadilu doomi Bamba dellu fanaan ca rawdatub yonent ba wasar fa alxuraan ba yeggi naa si jox ko Serigne Touba ba imaamu naa si nee na jàng na ci biir rawdatu ba kaamil bu alxuraan def ko di Serigne Touba nee na bisub keroog leerug rasooru fal na ca leeri mbir ma kere bàyyam bég na daa ji na xam naa jamonte na ak Serigne Touba naa fa xëramay ni baati nan aw baa naa Sëñ Maalik nee na Sëñ Fallu ba loolu jeexee nag lam na soroon mat mbër ma daal di jaaju siyaare Touba yal na faj suñu aajo amin kon aj Makka gaa ngi noonu kenn ku ne gis na taxawaay bi mu saam ak yitte ji mu saam te lépp mu def ko addee Serigne Touba kon Sëñ Fallu léppam Sëñ Touba la muy koo xam ne itam la waykat bi wax ne du xotti sootir du tas yaakaar du daw ko laaj waaye ku laaj bu la mayee nga géejal Sëñ Fallu xaniyu la muy jikko yoo xam ne jikko yu ñu war a roye ci moom la ndax kat Sëñ Fallu ni sëriñ bi bëgg ku ni mel noonu la Alaaji Fallu Mbàkke mel baax lool Sëñ Touba sax moo ko sendeel ak mbaaxam am na bés boo xam ne Sëñ Fallu daa dik ci moom ki sëriñ bi dendale sëñ bi moo ko ne Sëñ Fallu de ko baax la nga xam ne Sëñ Fallu ak mbaaxam Sëñ Touba moo ko sendeel te Sëñ Touba nag damay wax ne fexe ba sëñ bi nawloo sa mbir mooy li gën a jafe waaw fexe ba Sëñ Touba nawloo sa mbir kenn ku ne war ngaa fexe loolu waaye lu mooy li gën a jafe ndax sëñ Bay Jaxate dafa wax ne Sëñ Touba def ko sëriñ aka waxtaanee mbiram jafewul waaye mu def la waayam aka nawloo sa mbir jafe na fexe ba Sëñ Touba nawloo sa mbir moo jafe nee na di dem këram aka dellisee ki waxam jafewul waaye di dem këram aka dellisee ko bi yaram jafe na nee na di dem këram aka dellusee ki alal jafewul waaye di dem këram aka dellusee ki ngërëm jafe na nee na di dem këram aka tàbbi néegam it jafewul waaye di dem këram aka tàbbi xolam jafe na ndimbal yu rëy yi mu yor yal nañ si jox ba nu am yi dee fi wax jafewul ak yi nu naa jafe na amin kon fex ba sëriñ bi nawloo sa mbir damay wax ne loolu moom mooy li gën a jafe waaye Cheikh Ahmadul Fadil nag Sëñ Touba daa nawloo mbiram ndax daraam gënul Sëriñ Touba muy koo xam ne itam ñi mu àndaloon liggéey Sëriñ Touba bi kenn ku nekk si ñoom jëflante na ak yow jëflante ni woo xamante ne bii na mu rafete ma ne su ko misaal boo demee ci téereb Cheikh Mamadou Amin Diop Dagana bi nga xam ne moo ko bind jéglee ko Serigne Touba muy alminaul miskiya di téere boo xam ne Cheikh Mamadou Amin moo ko bind ci sëriñ bi maa nga cay nettali diggante sëñ Mahamadou Ndumbe ak Cheikh Mahamadul Fadilu nga xam ne jamono boobu Cheikh Mamadou Amin nee na sëñ Fallu ko nettali dafa ne anal matara ihtabasa jamono boobu taw bi si boppam dafa tëju soxla nañu am ndox lool yàlla dogal tawut sëñ Mandumbe ci boppam Cheikh Mamadou Amin nee na sëñ Fallu sëñ Mandumbe yónnee Cheikh Mamadul Fadilu bi sëñ Mandumbe yónnee si Cheikh Mamadul Fadilu da ko wax ne ko biir nañu ne day bu tawul mbay mi dina yàqu bu tawut itam jur gi danañu loru Cheikh Mamadou Fadil toog ab diir sëñ Mandumbe yónnee waat fa bi mu fa yónnee waatee itam la Cheikh Mamadou Fadil nag jóg dem ci barabu Serigne Touba bi moom Sëñ Fallu ndax ko waggaroon Serigne bi la nekkut ne lu jóg rek mu diis ko Serigne bi déedéet waaye bi sëñ Mandumbe yónnee waatee nag la jóg moom Sëñ Fallu dem ci biir barabu Serigne Touba bi toog daal di ñaan Serigne bi daal di ne ko ayuha sayqu anta allasi narjuuka bi rabbika li kulli al wa nauduka li kulli mulimma daal di ne ko wa anta al ana taxlamu ma bina daal di ne ko yow Serigne bi yow rek la ñu yaakaar moom Sëñ Fallu Sëñ Tuubaa lay ñaan di def tawasul ci boromam di ko jaare fi Serigne bi ne ko yow rek la ñuy ñaan
yow la ñu yaakaar itam ne ko amuñu lu denc dara lu ñuy denc wala dara lu ñuy bàyyi xel loolu yow sa jëmm ji Ahmadou Mbacké dem ba ne ko yow sax yaa ñu gën a xam suñ bopp. waaye sëñ Fallu nee na ñaanam googu dafa wax ne fa wallahi ma atmamtu kalaami sëñ Fallu nee na waat naa ci yàlla ne la ma doon wax sax agut asamaan ci tàmbali di taw boo xamante ne bii wa daamatil amtaaru laylan wa naxaaran mutataabixatan usbuhan ala usbuhin nee na mu tàmbali di taw te boobu ndox mi tëju woon na muy taw guddi ak bëccëg toftaloo di taw ay semaine nga xam ne ni ñu yónnee woon si Sëñ Fallu xamal ko ne ko bu tawul li ñu ji dina yàqu te bu tawul itam jur gi danañu loru noonu leen yónnee waat ci moom ne ko nag ndox mi nag bari na bari waaye goo xam ne bu arrêté wul lépp dina loru ñun ñii dinañu sax danañu far loru Sëñ Fallu daal di jógaat demaat ca barabu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul na ma ko ñaane woon mu ñaanewaat ko ni te Sëñ Fallu nee ne bi may dugg ci biir barabu sëriñ bi boobu asamaan si xiin na ba toll ci mbooleem kilifa yi nga xam ne dañu doon siyaare sax kenn ku ne yaa ngi tëj ci oto ngir ragal ndox mi taw ndox mi wàcc mu toogaat fi barabu sëriñ bi ne ko ayuha sayxu anta la si narjoo ko bi rabbika li kulli al ne ko wa anta wax ko ci waxinu bi xibaaraatin ra'iqa wax ko ci waxinu ñeewante waaye Sëñ Fallu nee na loola itam laataa muy àgg xiin ya naaw na ba asamaan si waxtaan loolu li ko waral mooy bëgg gu mu bëggoon Serigne Touba ak jege gu mu jegoon Serigne bi lépp mu bàyyi ko Serigne Touba kon royuwaay la boo xamante ne bii képp kuy ab taalibe war ngaa roye ci moom bëgg Serigne Touba képp kuy ak taalibe war ngaa roye ci moom sàkku xam-xam képp kuy ak taalibe war ngaa roye ci moom bëgg mbokk képp kuy ak taalibe war ngaa roye ci moom ak dogg ak jaayanta ndax mboolem jikko yi nga xamante ne bii dañu koy nawee as gor yëpp daa daji Cheikh Ahmadou Fadilou mos la bëgg dara moom Sëñ Touba rek mos lay tiwoo dara moom Sëñ Touba rek mos la dox jëm si dara itam Sëñ Touba da koo doyoon sëkk doy googu gu Sëñ Touba doyoon nag moo tax gis nga ni mu doon doxalee ak mbokki jullit yi di ko doxalee ak mbokki taalibe yi kon Cheikh Ahmadou Fadilou yal na yàlla fayal ñu ko barakatu Seexul Xadim yal na yàlla yokk ay leeram te tax ñu si barkeem barakatu Seexul Xadim njabootam bi nga xam ne ñoo fi nekk yàlla bàyyi leen fi te defal leen ak wér barakatu Seexul Xadim di siyaare mboolem ñi nga xam ne njabootu Cheikh Ahmadou Fadilou lan di siyaare mboolem ñi nga xam ne ay sëtam lan bu ñu sa tuddee Sëñ Moodu Mbàkke ibnu Cheikh Ahmadou Yaddaali di ñaan yàlla yàggal ko fi lool te defal ko ak wér barakatu Seexul Xadim naa lii mu am yépp yàlla àggaleel ko ñu ngi jaajëfal ñëpp képp koo xamante ne bii daal dégg nga kàddu gi yal na yàlla faj say aajo barakatu Seexul Xadim wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh anta rabbi wa mudani bi widadi magazuri bi janati bi midadi anta rabbi wa mudani bi widadi magazuri